بسم الإله إفن الدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله إفن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi jàkkaarloo ñun ak fu ngeen mën a nekk ñu ngi dellu si waat di leen nuyu waaye di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbëgte dajawaat ak suñ jotaay bi nga xam ni mu ngi koy def di ko ànd ak suñu mbokk yu baax ci li nga xam ne mooy Madiyana TV ci seen émission bi ñu tuddee dénkaane koor di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey nag suñu bindu tey ci jàngaleem sëñ bi mu jël wér ko ci lislaam muy alxuraan ak sunna ñi ngi ci fas yéene jël incha allahu maanaam faratay koor ak li ko yàq mag ñi nag bu ñuy bind dañuy tënk yow miy jàng yaay xóotal mais dañ la jox ouverture bu ko defee ñaari bayt ci ñuy tënk waxtaan wi jëm ko gàttal mooy lan li mu jàngale ci jàngale bu leer te gàtt mu wax ni siyaamuna lahu faridataani waaw siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani allahu akbar nee na ñun de suñu koor ñun jullit ñi ñaari farata la moom la am xam nga li lu neex jàpp la siyaamuna faridataani suñu koor ñun jullit ñi bi jóge ci yàlla mu jox ko Seydina Muhammad mu indil ñu ko ñaari farata la bila ziyaadatin ci lu dul yokku wala nuqsaani lu kaa si mi loolu de neex na te leer ban ak ban la mu ne niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat waaw niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayibaat ñaari bayt yaa ngi mbokk yi lan la bayt yi di wax ñu jël ko mootaam boobu ba pare dafa ni siyaamu naa suñu koor suñu woor ñun jullit ñi bi jóge ci yàlla mu jaat Seydina Muhammad faridataani ñaari farata la bila ziyaadatin ci lu benn yokku wala nuqsaani wala ak wàññeeku ñu ko sëñ bi loolu ban la mu ne kaffu naa bala boog niyatu naa mooy suñu yéene bi ñuy yéene fas yéene wor mooy benn farata bi maanaam koor mënu la wér te yéene jiituwu ko loolu nag du nga naan fas naa yéene wor déedéet du loolu de ndax tey bu fekkoon nañu am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu weer wi gisuñu ko ñun fi ñu nekk ñun ci zone bi ñu nekk bi ñu demee ba suba ñu toog ba 11h fekk yow yaa ngi nelaw waaye lekkuloo naanuloo defuloo dara lu yàq koor nga yeewu dégg ñu ne weer wi de nekk feeñoon na biig te weer bu feeñee biig ci guddi bu leen dabee da ngeen di jàpp woor ba ngoon jot bu weer wi passé ngeen fekku yow na nga ne man de alhamdulilah rabbil alamin mbir mi fekkoon na man ca soo ba léegi dama doon nelaw lekkuma naanuma defuma dara luy do kon nag alhamdulilah kon mu far nekk sama koor ñu la déedéet parce que yéene woo ko waaw loolu mooy njëriñu yéene ci fiq waaw loolu mooy njëriñu yéene ci fiq moo tax mu ne ni yettu na mooy suñu yéene
ak lan wa kaffuna ak suñu fegu gu ñuy fegu mooy absteniru téye suñu bopp an muftiraati ci lépp luy dogloo koor waaw ñaar yango mooy suñu yéene leeral naa ko ak lan téye guñ suñu téye suñu bopp bañ a lekk bañ a naan bañ a sëy waaw bañ a def lenn luy dugal lu mel ni lekk wala du lekk suñu biir loolu dañ ciy fegu li commencé ci fajar gi ba keroog ñi jant bi so fenk loolu la sëñ bi wax mu jeexle nag bayti bi lu am solo nee na loolu bu ñu koy def bu ñuy woor kan moo tax ñuy woor lu tax ñuy woor mu ne li wàcc yi baaxin ngir jëmu aji des ji ki nga xam ne bu ñëpp jógee ba faatu moo fi des mooy yàlla subhanahu wa taala mooy baaxi moo tax nga jël sa doom di ko tudd abdul baaxi aji des ji yàlla mi fiy des ëllëg moom la ñuy woral te it mutimun mooy kii dundal doomu aadama yi bi tayibaat ci yu tey kon nga dégg ci ne kon li sëñ bi bëgg junj foofu mooy kon kii woor di bañ a lekk di bañ a naan di bañ a sëy bis bu dog jotee na fexe la muy dogee na lew na teey na set bu koor gi demee ba jeex lu muy dugal ci biiram na nekk lu tey loolu la bëgg a jàngale foofu kon loolu ci tënk moom la ñu duggee ci waxtaan yi mooy ñaari bayti léegi nag buñ ko yaatalee yii dog koor ci tënk boo lekkee tey ko dog nga ba pare da nga war a kafaara di nga war ñaari weer yu tegaloo wala nga goreel jàmm wala nga leel juróom-benn fukki miskin boo naanee tey ko noonu soo ko teyee sëy noonu lépp loo xam ne yaa ko tey def ko ci sa coobare sëñ bi nee na bokk na ci yi dogloo nit waaye boobu dafay am kafaara mën ngaa dogit te fekk teyloo ko dangaa juum li ñu tuddee juub boo juuboo lekk fekk teyloo ko wala nga juubu naan lu mu tuut bis boobu koor ga dafay yàqu da ngay continuer nag boo continuer ba heure dog jot nga dog bu koor gi jeexee nga fay benn fan waaw boo jàllee nag ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi sëñ bi doon wax démb te ñu doon fi leeral muy boole alxuraan ak sunna sallallahu alayhi wasallam moom dafa wax ni bu fekkee da ngaa woor juubu teyloo ko continuer rek jarul ngay fay ndax yàlla mooy leel kooku ñu bàyyi ko xel bu baax kon lépp loo xamante ni bànneex la ngay muy lu ñuy naan wala lu ñuy lekk wala looy ànd ak sa soxna loolu dafa yàq koor ba pare indi kafaara bu dee teyloo ko nag su boobaa da ngaa dog kese da ngay fay ñu bàyyi loolu xel kon yooyu mooy yi nga xamante ni mooy dog yi l'islam précisé am na nag ay dog yoo xamante ni maana wi la maanaam du luñ lay jëmal mooy koo xam ni dafa woor ba pare te si mi wax na ko ci biir téere bi ca biir ne woor boo wooree sa gémmiñ day woor sa nopp day woor sa lamiñ day woor sa tànk day woor sa loxo day woor maanaam ki woor rek yendoo xool loo xamante ni jaaduwul mbaa mu yendoo koo déglu mbaa mu yendoo koo dox boobu koor day yàqu ndax moom la sallallahu alayhi wasallam wax ni koo xamante ni sa koor terewulaa wax lu ñaaw terewulaa déglu lu ñaaw terewulaa dem fu ñaaw daanaka yaa ngi sonal sa bopp rek ci xiif ak mar kon loolu aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax su ko defee nag yii nga xamante ni moom lañ fi boole dafay ñuy jox liggéey bu suñu mag ñi amal seen bopp mooy lan mokkal li ngay jàng ci lu gaaw ndax wëy la waaw wëy la bu ñuy wëy nga xam ne bu doon ci fiq bi la da nga koy jàng ci wesar du neex a bokkal kon lii mooy wane ne suñu mag ñi gàcce ngaalama ci ñoom xam nga lii ni mu gàtte muy ñaari bayt yu gàtt buñ ko répété ñaari yoon ñetti yoon dañ koy daal di mokkal soo paree nag da ngay dem nga creuser waaw da ngay dem nag nga yaatal gëstu bi
waaw parce que ñoom dañuy junj jamono yi ñu doon dund laajuloon yenn yi moo tax dañu doon tënk rek bokk na aussi ci li nga xamante ni maanaam bu doon teef la mën naa yàq koor waaye bu dul teef du ko yàq dañu la boo wooree sëy moo xam ko jigéen ki la moo xam ko góor ki la te fekk yéen ko tey seen koor day yàqu ngeen di kafaara waaye nit mën naa tëdd nelaw gént di sëy ba am lu génn ci moom su boobaa loola du yàq kooram dafay continuer dara du ci nekk waaw bu mel ni ku woor di nelaw ci bëccëg bi gént di sëy ba génn loo xam ne dafa war a tax cangaay su boobaa da ngay sangu ji waaye doo fay nu mu tuddati doo fay koor gi yooyu dafa jara bàyyi xel bu baax baax aussi ku ñu forcé aussi dañ la forcé naan loola par force mbaa ñu forcé la sëy loola nga xam ni teyloo ko su boobaa aussi doo fay doo kafaara doo fay parce que dafa bokk ci xeetu Sidina Muhammad dañ leen di jéggal lépp loo xamante ni dañ ko fàtte wala loo xam ne dañ leen ko forcé kooku it lu jar a bàyyi xel ay àtte la yoo xamante ni jar naa bàyyi xel mu am nag yeneen yoo xamante ni du dog koor te nit ñi dañ jàpp ne day dog koor maanaam lu mel ni nga woor di jël brosse à dents brosu kooku yàqul koor dina bëri ñoo xam ne dañuy bàyyi seen gémmiñ muy am ay xeet parce que dañuy jàpp ne sallallahu alayhi wasallam nee na xeetu aji woor nangam ak nangam fekk demewul noonu mën ngaa brosse gémmiñ ak pâte dentifrice du yàq dara cuuraay bi la ñuy bañ waaw cuuraay bi la ñuy bañ bu ñuy jeexal nag dañuy wax ni jigéen bi nga xamante ni dafa gis mbërëg dafa indisposé bu demee ba ñuy waaj a salaatu ay 10 minutes mu daal di set nga xam ni du fi mën a gaaw dem di sangu ji mën naa xëdd mën naa yéene xëdd bu xëddee ba pare na dem sangu ji. kon nag loolu suñu mbokk jigéen yi nañ ko bàyyi xel bu baax maanaam yeewu fekk yaa ngi indisposé woon fekk na set nga salaatu gi des lu mat fukki minutes gaawal nga defal sa xëdd nga def ko ba pare nga ko ne sa war loolu yàqul dara lii daal lañ amoon tey di ko wax di ñaaxaat suñu bopp di leen ñaax ñu bàyyiwaat xel mbindu suñu mag ñi kon bu ñuy jeexalaat dañuy delluwaat rek ci li ñu waxoon ñaari bayt liñ indi ci la sëñ bi tënk farata yi ak yi dog koor muy lan siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat bu ko defee kon ñu bàyyi loolu xel di gërëmaat ñëpp di santaat ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu liggéey bi aju ci fa tabarakallahu Madiyana TV di leen gërëm it ci occasion bi ñu may ñu may yool ci weeru koor bi di ko may mbooleem koo xamante ni yaa ngi jàkkaarloo ñu di ko déglu ñu ngi jégalu bu baax a baax kaddu yi bu fekkee am na ci jumte ci ñun la waaye li sëñ bi wax leer na li sëñ na Muhammad leer na li Alxuraan wax leer na maa ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi finil addaar yallahu safi baqa bihi li fika yallahu bismillahi finil